leen di nuyu di leen saare di leen bala wàq nag fii ci Touba Khelcom muy parcelle bi ñu daa woowee 9 ci jamono yi ma fii ne barab la nag boo xam ne bu ko kenn day xam ñoo ko xam ci laa ndax maa fi njëkk a fanaan ci Diewrigne Sëñ Saliou Mbacké bi mu fi ñëwee fii la jëkk a wàcc nu bokk am taw feexe daje fi tey jii ngir mbàcc mi toll ci sotti tali xam naa wàllug yeewee gi yooyu nag ña ko war a def danañ ca ne xam naa li ci am solo daal mooy taw feexe ci boole nit war nañu sant yàlla ci bi mu ñu ci boolee ndax sëñ bi mooy tànn aw nit tànn ñiy tërbiyewu tànn ñiy bàddali tànn lépp comme tànn boole ki nag war ngaa sant yàlla bu baax yàlla na suñu tool nangul liggéey bi te gërëm ko te gën a góorgóorluwaat bu baax te xam ne ginnaaw ñii doon bay ñoo doon bay ba agsi ci war koo bàddali noonu benn bis lañ fi am mbaa ñaar mbaa ñett bu bëree ba bëri nu sant yàlla ci loolu di ko bàyyi xel te di ci jiital positif te di ko tey fexe ba mu yàllaa bañ cee jaxase ak addina bañ cee jaxase bëgg daraja bañ cee jaxase bëgg alal def ko rek ngir yàlla ak suñu Tuubaa di ko waaj itam waajin woo xam ne kenn ku ne da ngay waajal sa bopp rek bàyyi xel ne war ngaa bokk si ñi koy def boo ñëwee itam ñu moytu lakk gerte gi moytu dara bañ ci wut ay xos ak dara liggéeyoo ko ni mu waree ñaan ci ngërëmul Sëñ Tuubaa rek bàyyi di sant suñu Seex ak rakkam yi ci góorgóorlu gi ñu góorgóorlu ci liggéey waaye barab daal bu ñor Sëñ Saliou moom Khelcom barab la bu ko ñor. waaw njëriñu àddina ak àllaaxira la dafa dam biir ak bitti kaaraangal biir ak bittee nga ci Sëñ Bassirou Mbacké dara wax ni doom ji nga xam ne ndeyam da koo ëmb yóbbu ko ca toolu àllarba ba di yem ak doom ja nga xam ni ba ñuy dem ca toolu àllarba ba dimut keñ boot indi ko ci tool bi bu di yem ak kay xam ne dañ koo bàcc ci kër ga doo ñëw jaroon nit fay ngir mën fee ñëw wetti fi aw ñaq du caagee nag ni mbay mi nii moo tax ñuy wax waaye ñaq bi moom la borom soxla ndax sëñ bi li daanoon wax moom Sëñ Saliou ni liñ bay nun ñëpp buñ ko boolee bay bàggal benn dong rek mën na ko jox addee juróom toll par bis waaye ñaq wa nag moom la dul peese waaw moo tax nag ñaq yi mat di góorgóorlu te di ko wéer itam ki ñuy ñaqal ni mu ko bëggee maanaam bañ cee jaxase loo xam ne di nur ak bëgg àddina wala folklore wala di personnalité wala ak siiw wala bëgg ko def escalier boo xam ne da nga koy laqar ci sama yoonu àddina wett ñaq bi rek ngir borom waaw te tam jaral la ko donte dañ lay boot indi na la ko jaral waaw loolu Sëñ Saliou am na fi at moo xam ne 1995 dajale na nun jëwriñ yenn yi fa kër ga ca Touba wax loolu xam le ne li ngeen bay lépp buñ ko boolee benn bis bu ma xëy yandu fi taalibe yi liñ may jox danañ toll waaye ñaq wa nag moom la dara mënut a wecc moo tax sax muy wax ne ñaq tërbiye ku dul borom waru koy jëriñoo ndax borom rek muy Sëñ Tuubaa rek ko attan waaw ñu gën cee góorgóorluwaat bu baax jëriñu gi mooy yéenee liggéeyal si Sëñ Tuubaa kese comme ni ma ko waxee woon léegi bañ cee dugal dara maanaam bañ a wane ni damaa jiite wala dañ maa jiitu wala lii laa wala laalaa yii ñuy def yëpp du matière la waaye du taxut dëgg-dëgg muy liggéey maanaam yor départ yeeg yor dépasse yeeg yor togg yeeg yëpp li muy nuru lu baax mooy ba ngay génn sa kër rek nga fasoo ñëw ngir liggéeyal si fi Sëñ Tuubaa doon te benn bis la. bi ñuy nekk njurul booba Khelcom amagut dafa am daayira bu fa ñëw indi fa ay reer suñu bëgg ñu fanaan mu mel ne da leen a di sëñ bi ne leen fanaan leen ñu fexe ba fanaan sëñ bi ne leen yendu ci sama daara ba jant bi so nga fanaanaat fa ba jant bi so lu mu néew njëriñ mat tuyaaba yi fukki at ak ñaar yu nit jaamu yàlla tañ nangu ko waaw loolu nag xam nga kon ñi ci dëkk moom ñooy lépp ñi ci dëkk moom waruñu sax ñaanaa wàcc waruñu ñaanaa yeewi ko léegi nag yiw woowee moom lañ sëñ bi faggul ñi fii ñëw mooy indi woote bi bëgg kenn ku ne jariñu rek maanaam ñi mën a tërbiyewu ki mën a toog ci daara yi jàng def ko ki ko mënul bu ñëwee ci baddali bi kii di indi gasoil kii indi dara ku nekk rek jariñu waaw mu ngi mel ni cere ji ñu indi ci ëtt bi rek kenn ku ne ki mën a tibb seex def ko loolu mooy jubluwaayu Khelcom mooy jubluwaayu woote mooy jubluwaayu tërbiye gi nii waaye du intérêt addina yi ñuy wax noonu waaw